Salam, j'espère que vous allez bien. J'espère que am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen ah waaw tey la dimanche am ngeen kay voilà merci beaucoup. En fait, je voulais lancer un petit message aux frères et sœurs qui vont aller au stade ce soir pour la Modou Lo Ama Baldé. mu bëggoon fàttali rek ne je pense qu'il va falloir que ñu mettre dans nos têtes que ne suñuy dem ci làmb on va aller au sport. C'est le sport. Parce que je pense que dañoo dem ba dans notre conscience ci suñu bopp yi suñu tête yi suñu xalaat yi ñu violentiser làmb ak par exemple navétane bu ñu nee làmb rek suñu xel ci li muy njëkk a dem mooy violence ak mystique gàllaaj bu ñu nee navétane suñu xel ci li muy dem xon ak violence et on a même temps dañuy dem sax ba fàtte ñi nga xam ne si ñooy les vrais acteurs muy football bi am ci biir nawetaan ak ñaari mbër sportif yi rek ci biir làmb gi dañ leen sax fàtte tellement que suñu xel ci li muy dem mooy à la violence ak gàllaaj donc ñun ñuy dem ci stade bi tey jii nañ def suñu bopp yi dañuy dem sport dañuy dem à un événement de sport te dañoo dem aussi pour dooleel mbër yi non seulement mais aussi pour suqali culture muy làmb di sport aussi. Donc bu ñu defee loolu suñu xel rek dinañ xam ne chaque jour bu ñu demee ci làmb dayoom di gën a wàññeeku popularité bi di gën a wàññeeku c'est parce que nekkul ne mbër yee bëreewul wala sponsor yee ñëwul wala promoteurs yi ñoo deful ay effort mais non violence bi mooy wàññi dayoo violence ci loo gis mu dugg ci rek day loolu crédibilité am day wàññeeku. boo leen xoolee politique gu Sénégal ni mu salté léegi ni mu mel c'est parce que violence da ci dugg moo tax crédibilité mu wàññi boo ne politiciens ñoo la accam ñoom ñëpp amatuñ benn réputation ci réew mi donc mbër yi tamit dem nañ ba fii ne ni ñoom amatuñu dara benn dayoo amatuñ ko ci làmb ci réew mi te lu leen ko teg mooy supporters yi nga xam ne fan club yi nga xam ne ñooy dem ba ca làmb di xeex ak di saccage di toj siège yi nga xam ne si mooy suñu moomeel. Donc ñu leen di ñaaxaat di leen wax ne bu ngeen demee da ngeen bokk ndey bokk bàyyi tax da ngeen a dem ci événement sport dem leen ci événement violence dem leen ci événement sànnante xeer wala saagante quoi da ngeen dem pour accompagner des sportifs pour ñu def seen métier comme ni ñu ko war a def ngeen dem aussi pour sukkaliwaale suñu culture di làmb sukkaliwaal doole laal sport jëmmal sport ci réew mi foo ak ree bu ñu nekkee ci moment de stress wala de souffrance bu ñu demee sport dañoo war a épanouir nit bu daan dem ba damay dem sport damay dem seetaan sport dafa dem pour seddal xolam pour évader wu pour génne yenn soucis ci dans sa tête mais mënuñu bu làmb amee rek ñun ñëpp ñu gën a stressé gën a am ay problème donc ñuy ñaaxaat ñëpp na ngeen bokk ndey bokk bàyyi bañ a sànnante xeer bañ a yàq benn chaise ndaxte exemple boo leen ko joxee foofu tamit ça veut dire que bu ngeen demee seen kër da ngeen fekk ñuy reyante ndax benn kër boo dugg da nga ko fekk 2 Modou Lo wala plus de 2 Modou Lo plus de 2 Ama Baldé donc gars yi ñu bokk ndey bokk bàyyi nekk ay frère ba làmb di jeex ok jaa ngeen jëf big up wallaay Achib Sénégal njaay bu ñu yàq sport bi